xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy dooree ci mbirum Aba No Stress ginnaaw bi nga xamee ni dañoo sàccoon ab pochetam il y a quelques jours moom Aba No Stress day daan nay xamlewaat ci ab vidéo ni jotaat na sac bi nga xam ni moom lañ ko daal di sàccoon. animateur vedette bu groupe Futurs Médias bi moom moo ko daal di annoncé boppam ginnaaw explication am nag daal wala explication wu ki nga xam ni moom moo récupéré sac boobee day mi ngi xam le ni fekk na ci biir ay documents yoo xam nag daal mooy documents yi ci nekkoon waaye ci loolu yi xaalis ba moom 300 000 francs yi loolu rek moo ci nekkum moom Aba sax di xam ne ni bu gisaatoon ñi def lu ni mel da leen koy mottali ba mat 500 000 ndax bëggul ñuy tool waaye malgré cette perte financière nag daal moom Aba No Stress ci boppam nag daan nay wane ak kontaante ginnaaw bi nga xamee ni daan nay jotaat la ca nekkoon ci ay documents. Association des malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire de VIH, mise en danger de la vie d'autrui, am nouvelle filière encerclée à Saint-Louis. Premier à tomber, commerçant Ousseynou Diop 34 ans moom mi daan nañ koy dénoncé à la police par son père Imam Ka Diop. Imam Ka Diop day moo dénoncé doomam qui demande que la loi s'applique dans sa rigueur. Imam aux enquêteurs, sa mère est morte en voyant ce que notre fils est devenu. maanaam yaayam dafa génn àdduna ginnaaw bi mu gisee ni seen doom mel muy mbirum borom ñaari tur yi. Ousseynou Diop qui a cité dans ses cheveux Eumeu Faye arrêté dans le dossier tentaculaire de Saint-Louis où plus de 70 personnes sont écrouées arrêtées alors qu'il était en plein débat avec son livreur Cheikh Niang 21 ans. Le tailleur Souleymane Ndour 40 ans, le vigile de banque Pape Ousmane Diop 33 ans et le charretier Moussa Diop 24 ans moom mi tamit ginnaaw bi ñu daal di koy jàpp. Moussa Diop qui se présente comme un prostitué révèle que Souleymane Ndour l'a payé avec de l'argent ou de la nourriture maanaam lekk la ko doon Souleymane Ndour doon fayee wala xaalis ngir àgg ci kawam. Dans ses aveux, Pape Ousmane Diop nag oriente les enquêteurs vers une nouvelle filière basée à Dakar. Un groupe WhatsApp avec plusieurs membres sous enquête, au moins 4 autres mises en cause identifiées et recherchées à ce stade entre Saint-Louis et Dakar. ci loolu yi ci lañ daal di jàllee ci beneen xibaar. Déjà cité dans le dossier de la brigade de recherche de Keur Massar impliquant Pape Cheikh Diallo et plusieurs autres personnes, le chanteur religieux As Dione moom mi dinañ ko présenté àjjuma 22 mai 2026 au parquet de Pikine Guédiawaye dans le cadre d'une nouvelle affaire d'escroquerie au visa. Extrait de prison par les enquêteurs de la brigade de recherche de Keur Massar mise à cause bi moom mii day daan nañ ko placé woon en garde à vue depuis le 20 mai 2026 déjà détenu dans une autre procédure judiciaire. As Dione wala Assane Dione risque cette fois un second mandat de dépôt pour des faits présumés d'escroquerie au visa bu ñu sukkandikoo ci Libération. foofu bi fa la ñuy yëkkatee jotaay bi di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen